salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di baalu àq te di baal ñëpp àq mu mel ni dañ nekk ci jamono bu nga xam ni ñëppay wax am na wax yu am solo yoo xam ni ci biir wax yooyu dafay jar ñu di ko fàttali dafay jar itam ñu di ko farataal ndax ginnaaw bi ko yàlla farataalee ay kilifa yëkkati ko wax ko loolu mënul nekk lu dul farata mu mel ne jamono yi weesu suñu sëriñ suñu wéjur di suñu xalifa di sëriñ Babacar Sy Mansour def na benn déclaration bu am solo joxe ay ñaan joxe itam ay sarax yu nga xam ni jullit yépp war nañ ko def rawatina ñi nga xam ni moom lañ njabootee muy waa tarixa tijaan ci loolu nag ñu gis ni mu waroon demee xëy na demeewu ko ci ñenn ci njaboot yu sàggan yi mel ni man ndax dañ naan tey dinañ ko def wala suba dinañ ko def wala ginnaaw suba dinañ ko def alors que ni farata la ci ñun ñi nga xam ni ay njabootam lañ ginnaaw bi mu nekkee farata ci jullit yépp ñuy ñaan di saraxe rawatina bu la ko sa kilifa dollee fàttali dollee soññee ci loolu ñi ngi woo ndaw yépp di woo kilifa yépp di woo suñuy bàjjan ak suñuy nijaay ak suñuy rakk ak suñuy morom yépp ni sarax yooyu xalifa bi joxe woon ngir yàlla wa rasulihi nañ ko def ndax kat Sénégal fi ñu toll nii ku tiitul rek doon nit li sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon ni jamono bi ku tiitul doon nit waaye surtout bi ñu toll ku tiitul doon nit et ñu rappelé ni moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci gàmmu 2010 waxoon na lu am solo wax ci jinne yu bon yi li ñuy def ci Sénégal ak faagaagal gi ñuy faagaagal njabootu yonent bi moom it mu joxe woon ay ñaan te ñaan yooyu génnul ñaan yi nga xam ni moom la xalifa bi joxe te mooy ñu muslu te mooy ñu dellu ci yàlla te mooy ñu ñaan yàlla musal ñu ci loolu ba tax na képp ku nga xam ne njabootam nga njabootu Tiwaawan nga ñu ngi lay woo nga def sarax yooyu ak képp ku nga xam ne mën na ko te muy jullit te xolam parparloo nekku ci yàlla rek moo ci nekk ñu ngi lay woo nga def sarax yooyu ak ñaan yi nga xam ne moom la kilifa yépp di joxe ay jamono ci ginnaaw dégg ngeen Serigne Mountakha Bachir joxe wax ni na ñëpp wàcceel kaamil alquran ñi ko mënoon ñëpp def nañ ko bii tamit Serigne Babacar Sy Mansour wax ni nañ def sarax nañ ñaan am ngeen ñaan yi xam ngeen sarax yi lan la na ko ñëpp bokk def ngir ñaan yàlla musal ñu ci feebar bi nga xam ni moom Serigne Babacar Sy Mansour nee na du feebar balaa la bu yàlla wàccee te balaa dara mënu ko dindi lu dul ñaan dara mënu ko dindi lu dul dellu ci sa borom ni ko kat yaa fi nekk yow yaa ko fi wàcce woon yàlla baal ñu dindi ko mu baal ñu dindi ko ndax suñu Cheikh mi ngi nettali ci jamono yonent yàlla Muusa bi yàlla téye taw bi ndax benn jaam bu def benn bàkkaar yàlla ni ko ci biir jaam yi dafa am ku ci def bàkkaar yéen ñëpp na ngeen bokk tuub bi ñu bokkee tuub mu taw ñu bëgg yonent yàlla Muusa bëgg laaj yàlla ni ko kan xamal ma kan la ci njaboot gi mu ni ko déedéet bàyyi léegi mu suturaal ko ci loolu nag moo tax ñun ñëpp nañ jàpp ni kenn ku nekk na jàpp ni bàkkaar bi nga xam ni yaa tax yàlla wàccee balaa bi yow la commencé ko ci man nga tuub nga jéggalu nga saraxe nga ñaan yàlla baal la loolu bu ñu ko bokkee def xëy na du ñàkk yàlla ci mbaaxam ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu yàlla dimbaluñu ba fànqal ñu loolu Sénégal nag bàkkaar yi fi am bëri na lool yi ci gën yéeme nag mooy saaga gi ñuy saaga suñu ay kilifa ku mu neex nga saaga kilifa jàmbur ku mu neex nga wax lu la neex kilifa jàmbur loolu bis bu ñu ci continuer Sénégal ci tàkk la jëm te sëñ Cheikh Tidiane daf ko wax gàmmu 2011 benn mbokk bu ñëwoon di jéem di critiquer Seydil Hadji Malick loolu metti ko ci gàmmu gi yëpp ba mu wax ni que ni suñu réew mi suñ ko taxawul ci tàkk la jëm ndax ku ferul ijji warul dal ci kaw maftuhun alayhi de Sénégal ñaari at yi dégg ngeen nit taxaw wax Seydil Hadji Malick si lu ko neex kenn réagirul te am na borom nitu yàlla yu nga xam ni suñ leen tooñee suñu kenn réagirul yàlla moo leen di fayul loolu nag Sénégal sa gi ngeen gis ku fi saaga kilifa jàmbur ku mu neex nga wax kenn du àddu loolu nag bu yàggee fi mu jëm du baax kon nag jot na muy man surtout ak samay moroom ñu delluwaat tuub jéggalu suñu ay bàkkaar
delluwaat jéggalu yàlla rëcc-rëcc yi, delluwaat muslu ci suñu bakkan ak seytaan, ñaan yàlla mu jéggalu. loolu moo nekkoon message bi. ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci wax yu salfaañoo yi. dafa fekk rek ni dañu xëyoon rek wax ne nañ def rappel bi, xëy na du ñàkk moo jariñ ci ñenn ci suñu ay moroom ak suñu ay kilifa. ñu ngi leen di ñaanal yàlla di ko ñaanal suñu ay kilifa, Serigne Babacar Sy Mansour ak ay mbokku kilifaam yi nga xam ne ñoo féete fenn fu nekk ci Sénégal. yàlla sàmmal ñu leen, aaral ñu leen, dolli leen sutura, dolli leen taxaw, dugal ñu ci biir ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot yi nga xam ne ñooy njaboot yu xeebu yi. barke yonentu, barke Seydi Ahmed Tidiane, barke Seydi El Hadji Malick, barke Cheikh Seydi Aboubacar Sy. jërë ngeen jëf.